bonjour merci d'être avec nous ñu ngi leen di nuyu di leen béggee ñu ngi leen di ziar kontaan nañu ci yéen xale yi tey nag dinañu fàttaliku ndax xam nga fii Sénégal toll dañoo bëgg ñëpp juboo xaajaloo baaxul alors comme tous les jours man ak sama team on est là ce matin pour vous accompagner jusqu'à 11h ci télévision Futur Média alors beaucoup de surprises vous attendent tey tombé nag ak mardi 2 avril 2014 sans concertation voilà laajuma kenn parce que man dama bokk ci ñi nga xamee ne amuñu notion du temps bu ñu xëyee dañuy fàtte comme nag fàtte nag xaju fii te ku fi fàtte ñu war laa mën a fàttali tey nag dañuy fàttaliku nag fii ba 11h alors comme tous les matins bu waxtu wi jotee nag dinañu àndandoo ak suñuy baax bokk na ci jox leen bërëb yi nga xamante ni fi mu tollu tembe yenn saa yi nga foog ni kenn amul possibilité dem fa et pourtant c'est de très bons coins yoo xamante ni mën nga yor sax 1000 francs dem profito ci nga xamee ni moo fa am donc pas cher mais de très bons coins loolu yëfu excellent waaw. exactement alors su ma yëf la Pape Cheikh. est-ce que ni ma ko expliquer noonu la sax ah. damaa xaw a bar nag. ni nga ko expliquer en tout cas c'est comme ça. donc xam nga Sénégalais yi ñu bëri dañuy bëgg moom laay wax li ma bëgg dindi ci habitude yu nit ñi mooy. ñuy éviter di jël xaalis di dem voyage ay France di dépenser 2 millions. 4 millions 2 millions doo dem fenn. alors que. suñu dëkk am na ay noppalukaay yoo xamante ne c'est extraordinaire. 7 millions ak walaat. 1 million tu peux faire tu peux passer de très bonnes vacances avec 1 million seulement. mën nga passer de très bonnes vacances ba pare booy ñibbi si àndaale. ou même moins ou même moins. ah ouais même moins écoute, donc chez ma grand-mère à Ngaye Mékhé écoute si tu me donnes 100 000 francs. je te prête la chambre de ma grand-mère pour. et le lit 100 000 ans. mais comme Sénégal dëkku teraanga la dañ lay woo añ wala reer. c'est vrai de. on devient tous cloîtrés à un moment donné. alors donc tey nag on va parler de li ñuy waxtaanee tey moom mooy fleur bi nga xamante ne dañ koy gis ci à travers les rues de Dakar donc waxoon nañu ko démb alors tey nag dañuy ñëw wan leen exactement naka la ñuy defaree fleur at liñ ciy daj at fleur yan période la ñu war a utiliser yenn xeetu fleurs yi. ak yenn fleurs yi lan moo tax ñuy gaaw a dee parce que souvent da ngay fleurs yoo xamante ne du bëgg ndox. am yoo xamante ne am yi duñ bëgg naaj am yi dañuy bëgg naaj et cetera donc fleur bu ci nekk donc espèce dañu bari lool dafa am espèce yoo xamante ne aussi suñ climat Sénégal kese lañ mën a dund dû à la chaleur ou bien notre climat parce que Sénégal aussi ay microclimat la ñu am alors donc loolu lañ andi tey Pape Cheikh bu ñu dellu see tout à l'heure ñu daal di yaatal nag woon gars yi exactement comment est-ce qu'on prépare ces fleurs là afin que ñi ñëw jënd si mën a bëgg alaaji bu yàggee nga ficc de waaw bi yàggee nga ficc de ficceegoo de kon li nga bëgg a tasaare bëri na nag ma wasaare alors grâce ak Bijou ku ci nekk fi nga nekk fii ci Sénégal da ngay tukki bu gaaw te doo bouger mètre fi nga toog ngay toog sa biir nekk wala sa bureau di déglu Yeewu Leen à Monde FM ak Bijou voilà. Pape Cheikh tey on va voyager à travers la vie des people mais tey people bi ce sera spécialement musical parce que dafa am ay informations yoo xam ne est-ce que xam ngeen Wu-Tang. Wu-Tang Clan voilà on va parler. Basta, Method Man, Redman. donc voilà toi tu les connais. parce que c'est un peu sa génération. c'est ma génération. juste parce que amoon nañ benn symbole. bu ñuy dessiné Wu-Tang waaw voilà donc je voyais juste symbole bi mais je le doonuma leen woon déglu. enfin je pense que voilà. Wu-Tang c'était ñoom ñoo ëppoon ci àdduna bi. groupe bu gën a bëri ci dañu ñëwaat nag ak benn affaire boo xam ne c'est tellement exceptionnel. c'est un collectif non c'est un collectif voilà il y avait plein de gens dedans donc ils sont revenus là am na lu ñuy génnee été bi mais je vous dirai ce que c'est ci kanam et puis on va reparler de koo xamante ne waxoon nañ ci moom semaine dernière Michael Jackson parce que son album posthume dafay génn xam nga parfois aux États-Unis boo décédé sax dañ lay génneel album à titre posthume voilà à titre posthume ci album boobu la ñuy wax et puis Pape Cheikh wax ci information yoo xam ne démb dañ ko jot information yu bëri yu concerné Kim Kardashian Bouba Ndour yu concerné Demba Ba yu concerné artistes yu bëri voilà plein de gens démb am na ay informations yu bëri yoo leen jot donc dinañ si wax tout à l'heure et puis dem cinéma pour terminer ak benn film. Voilà, ce sera pour tout à l'heure. Juste dire que hier, j'ai regardé, ou avant-hier, le film dont tu parlais la dernière fois, 12 years of slave. 12 years a slave.
Ouais. C'était comment? Après je vais te raconter. Ok, t'as pas pleuré. Je te raconte après. Non bah écoute dama xaw a woo bët man dama xaw a woo bët et puis grâce ak Mado bu leen neexee am na ñu xëyeegul di ngeen mën a am ay trucs et astuces ay conseils pratiques pour sàmm seen bien-être. Exactement Pape Cheikh comme ni nga ko waxee di nuyu déjà mbokku téléspectateurs yi ak yéen ñi ma fekk ci plateau bi comme ni nga ko waxee rek Pape Cheikh tey nag dañuy ñëwaat ak suñu trucs et astuces bi donc bu ci kanamee xam naa on va faire une démonstration en live and direct ce sera un lait hydratant ou bien benn masque boo xamante ne hydratant pour peau sèche. Voilà mu ngoog ce sera pour tout à l'heure et puis vous aurez droit à une surprise bu ca kanamee ci dernière partie Yeewu Leen on aura des invités docteur Massamba Gueye directeur théâtre Sorano viendra avec nous pour wax ñu ci li nga xamante ni mooy fàttaliku ñu ngi jëm 4 avril file ak gannaaw suba ñun tamit dañ ko cee fas yéene teg rek dem ci ambiance su fàttaliku ak 4 avril boobu ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni di ngeen ko am tout au long de cette émission du 2 avril. Tout de suite, sans plus tarder, on retrouve la grande Léa pour les titres de ce qui va être développé dans le premier journal. Ce sera pour 7h30. Bonjour Léa. Bonjour Pape Cheikh. Bien dormi, bien réveillé. Alhamdulillah. Bien ndekki, bien naan café, bien kékéliba ou bien douté. J'ai pas mangé encore. Pourquoi? J'ai pas eu le temps. J'étais en train de préparer mon journal. Bon, après tu auras le temps entre les titres et le développement quand même, tu auras le temps juste de ramper toute une bourreau. J'espère. D'accord. Alors qu'est-ce qui sera développé à 7h30? C'est parti, mesdames et messieurs. Bonjour. Le déguerpissement des marchands tabliers de Buntu Pikine. Ils accusent le préfet d'être à l'origine de leur expulsion. Ce dernier n'a pas voulu s'exprimer face à nos caméras. Vous en saurez un peu plus dans un instant. Les bassins de rétention qui se sont mutés en bassins du danger. C'est le triste constat fait dans la banlieue dakaroise avec des populations qui craignent en permanence les noyades. Et puis culture, la fête de l'indépendance célébrée ce 3 avril au Théâtre National Daniel Sorano. Sunugalgi, c'est le titre de l'opus qui sera présenté par l'ensemble lyrique traditionnel. Et ça tombe bien, Pape Cheikh, parce que tu parlais tout à l'heure que Massamba Gueye, le directeur du Théâtre National, sera l'invité. Il sera avec nous. Ce sera donc un aperçu. Voilà. Et on parlera de cet événement avec lui en détail. Voilà. Tout à fait. Tu détailleras alors. Inch'Allah. À tout à l'heure, 7h30 pour le grand journal. Juste ñu jox leen l'observateur bu tey bi gis ngeen ko ni alors l'observateur baa ngi ca pegg ba ca kaw 2014 Médina Gounass se barricade contre Ebola. waa Médina Gounass ñi ngi moytu feebar boobu nga xamee ni mu ngi jaaxal ñëpp voilà Médina Gounass donc se barricade contre Ebola. Et puis cour répression de l'enrichissement illicite Karim face au juge dès demain. Mamadou Pouy convoqué aujourd'hui, Bibo est passé hier, Maître Doudou Ndoye secoue la famille judiciaire. Et puis football wax nañ ci Diomansy Kamara mu ñëw ci match amical bi am le 25 mai nee na jouer contre le Kosovo est une grande plaisanterie. Voilà Diomansy Kamara moo ko wax. Et puis am na interview bu nekk ci l'observateur bu tey bi ak administrateur général bu fondation servir le Sénégal fait servir le Sénégal voilà Alioune Sall ubbi na carnet secret yu Marième Faye wax na ko je le cite j'ai dit à Mimi Touré que si elle pense que c'est la première dame qui la combat qu'elle se désabuse. Oh voilà d'accord. Donc loolu moo nekk ci inu l'observateur bu tey bi lisez et conservez pourquoi pas. On enchaîne tout de suite ak Jog Job partie bi nga xamante ni soxal na bépp xale bu am jom xam nga léegi yeewu toog xewatul fenn da ngay gis gone boo ko defee sax dafay am gàcce waaw bu dee tubaarkàlla da nga di ndaw war a am doole pour liggéey quelque chose yàlla dogal ba nga xëyee defuloo dara nga nelaw ba ba sa bopp tàng boo nelawee ba sa bopp tàng daal boo yeewoo da ngay am ànd ak gàcce